La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. Ya assalamu alaikum warahmatullah. ñi ki nuyoo boobu nag jóge ko ci kilifa bi nga xam ne mooy suñu bàyyi ruhu di Cheikh Sang Niane. nuyoo boobu nag Massamba la ko jox. Massamba nuyoo boobu jottali ko ki ñu tuddee borom dëkk. waaye borom dëkk kenn rek la te du fi jóge. waaye kiñ koy dënk nag ci jamono na nga yëgati nuyoo gi jottali ko. ikkite waral nuyoo gi ci ki yàlla ate ci jamono ñu tuddee ko Eliman. ñu di ko xaaj ba tey ñu naan imam Elimanu Ratib ak Elimanu Naay ak Biya ba imaamu laay jox leen ñoom ñëpp kenn ku nekk ci am jam ci am mu ngeen dokkee wala ñi fi teew ci ay góor ak ay jigéen ndax nit bésam rek la am boo ko yégalee bésam rek jàmm dina am seen diggante. sëñ Pape yow it jërëjëf sa teewaay rafet na lool dégg nañ it ni yàlla atee dogal yi nii nag mbaa lii nag borom daaru mooy ki ko bëggoon boo ko sabablu wut ko ba am moo tax moo xool ne li ma gën a lool mooy dëkk bu ne nañ fa sabtal ngir tudd laa ilaha illallah loolu bu bëggam la woon bi mu demee ba am yëg-yëg ci la mujj wax ne ma ko yàlla nanguloon sax danañ ko def ci buntu kër gu ne moom bi day ji ba bëggam rek ngeen ne yéen sikuru laay waa sikuru laay jërëgeen jëf joandu dag wàcc na ndax li ñu fi wax rek da wax doy waaye danaa daan wax ne yéen ñi nga xam ne yéen na ne ci tudd yàlla yéen ñi ci fanaan yéen na ne ci li neex yàlla un yàlla fayal leen ko yàlla gërëm seen jëf Massamba wax nga dëgg mën naa faa ñàkk a dëgg ndax la nga wax ci moom rek dañ képp ku wàcc daal gis nga nañ fa mel gis nga lañ fay def te lépp ci kanam lañ koy def bu soxla ndox doo fay courant doo fay lépp lu ñu itti daal itam waaye alhamdulilah comme ci ndigal la tegu rek lépp lu mu ci bëgg rek yàlla moom la ko yombalal guddi gi nag alhamdulilah yaa seen Mahmoud Pape mu yemoon fii ci wax rek sax doy na waaye saa baay daay wax ne baat la woo xamante ne ku ne mën na cee wax te du bokk ak morom ma sax bàkkaar ndax ñoom dañ koy jël def ko garab boo xam ne car ya mën nañ ñoo laal asamaan bànqaas yi mën nañoo war àddina ngeen bool ba bànqaas yi
mën na ñoo war àddina te bànqaas mu ne nag daay meññ loolu tax kon ay aarif fuñ tëddee koo jox rek mën na wax te du wax fakkale wax ndax waaraate baa ngi ci yeete baa ngi ci ndaxam yéegee ngi nii ci maarif sole gaa ngi nii ci maarif waaye fu ne nag ak palaat fii nag béréb waaraate kaay ndax li waa yàlla ci mën a wax waaye mën nañ cee wax waaye ne pëkk ne ko waaye yeewu te seetaat bu baax ci la nga ne ndax li waroon ci jamono kenn ku ne bala ngaa dugg ci wér danga ko war a càmbar ba xam nga ca ne yow lañ ca ne kan ndax teen bopp bala nga cay dugg xamal la tax ña ca ne nekk ak lan lañ cay am moo tax bàyyi ne ma yoon yaa ngi nii bii ndeyjoor bi camoñ bi jël yoonu ndeyjoor jubal bi yëpp boo leen xoolee dangay gis ñu de leen ay teral boobu ngay teral nga gën a mu ne fexeel ba lañ xam nga xam ko la ñooy def fexeel ba mën ko mu ne nga door a tàmbali bokk ca ñay def la ñuy def moo tax dama la wax ne bul fekk kenn ne ci mbir nga buur dugg ca lam nekk te xamagoo ca lam nekk mu ne dindal ak moom di xool li mooy def ndem jub na baax mu ne dindal ak moom la mooy def nga di koy bu ëllëgee yàlla mu koy fay waaye bul sugante koy ci jëfu ne kon déedéet kon maa ngi ku ñëpp ne li la indi mooy si njëriñ waaye amul kenn ku ñëw pour lor kon yow dangaa ñëw pour jëriñoo loolu ñu indi ndaxam ne itam boo seetee ñi nga xam ne bu ñu xeet danañ jàpp waaxu wuti jàpp tisbaar ñu jàpp waaxu wuti jàpp takkusaan noonu ba waxtu yi jeex ndaxam lu baax la bëgg a def lu baax rek lay wute waaye ndax dajee na ak ku xam lu baax boo mën ko xamal lu baax wala mbir ma ne nag wutkat nag la koy mooy lan bëgg a am fu la fayda da caa bokk ndax buñ ne lan moo tax taalibe doon taalibe ba tax ñu ne taalibe am na cer lan moo tax sëriñ bi doon sëriñ ba tax mu am cer mbaa ñu ne sëriñ bi lan mooy sëriñ ñu ne jàngalekat saayir am na sëriñ waaye baatin am na sëriñ man de sama sang ci baatin araf yi la ñu njëkk a jàngat araf yi yàlla bind ci doomu aadama la ñuy njëkk a jàngat kon booba ma xamal sëriñ la toog bi mu demee ba ñu war a jàll mu jëlaat maqaama ab sang ñu sangal ñu tur yu bari yi fi nekkoon kon ma xamal sang la sang nañu sangal nañu suñu xol sangal nañu tur yi yëpp kon ma xamal sangalee toog mu ne ak kan mu ne Seexul Murabi ñu ne Seexul Murabi mooy kiiraay maral léegi yàlla balaa gi yàlla te dootu dox sa digganteeg yàlla bu fa tolloo na daf lay bàyyi ne cappacoolin demal fa la ne kooku tarixa du ko gaari bere kum gi si jox la cer ba yàlla am ci yow léegi nag li nga xam ne moom la Seydina Ali woote fii ñuy wax war na ñaxal borom xel yi jamono amatul dara lu ñuy waxtaanee daanaka xam ni yàlla gis yàlla rek
ñii di nangu ñii di wax di yàgg na di am bañ tàmbalee àddina ba tey ñii dañuy nangu ñii di bañ waaye bu mu leen tere jàpp ci li ngeen jàpp bu mu leen tere ngeen liggéey li ngeen war a liggéey nañ leen góorgóorlu rek ndax comme fi ko Mamour jaaree bi yàlla nekkee di yàlla te yàlla nekkee yàllaam ba te yàlla amalagul dara luñ teg bat foofa yàlla amut lañ ko yow waaye nag wax bu naqaree dëgg na amut lan laajkat ga loolu la war a wax ki wax ne yàlla daa nekk te amut da ko war a laaj ne ko lan moo tax nga wax ne yàlla amut daa nekk ndax booba amalagul loo xam ne bët war na caati ga waaye yàlla rek mooy yàlla ay wax ak yàlla bi yàlla ne yàlla yow boo defee nii kan la kañ lañ leen xam yàlla ne bu ma bëggee ñu xam ma damay bind benn bindal ba mu ne kun foofa benn maakal la boo xam ne fukk bokkul ak lu waxee ne kala lisaan seen cheikh moo doon wala seen wasa ni yàlla xanaa ba mu ne kun kuna ma mën na doon a continuer ba dootul indi xalaat kon lan la waxee xalaat nga am na tontu ko borom daal tontu ndax boobu daa ma di ci téere bi mu nekkul nekk leen ñun ñoo ko tontu ne ko fa yàqu nekk nañ lan la laaj war a da ca de waa nekk leen lan waa nekkal rek nga bu ne nekk na looy doon jot de nga war a laajaat bu baax kenn ku ne keroog ngay doon la ngay doon keroog ku ne la tere lan la yàlla jox la nga moo tax ñu ne àddina gi duñ fi wàcce kenn ku ne li nga war a am ci dund ak jéego yi nga war a dox ak li nga war a nox sa lépp yàlla pare na ko keroog daxañ na la ko jox la ko nga indaale moo tax ñi ne danga ñëwaale islam wala lool nit ñëwaale islam réeru noonu lañ ñëwaale suñu war sa gi yi tamit suñu war sa gi bi mu ne nit ñi bu ko fat waaye kenn ku ne indaale nga li nga war a moom léegi nag fa la waxee nag li nga xam ne moom la job bii di nekk loolu la Ali di nekk loolu la Mahmoud mii di nekk loolu la Oustaz di nekk ma ne ñi fuñ juddoo aka ñoo sori woon sang ñaan aka ñoo sori woon mu day lu leen indi mu day caate dogal ya rek la yàlla dogaloon bañ seddee sang ñaan walla ngeen bokk ci ñi yàlla boole sang ñaan waa leen a sedd rek te weñ na ci saay rox moo la baati tàng toog na benn àddina gi moog seen Seexu Njaay xaaj nañ leen def ci baaraam danga ko téye ñi mbaa danga ko teg mbaa danga teg si loolu duma ci débat fii yàlla te woon ñu nekkoon ki dogal wala bàyyi ne ki fekkewul ba yàlla di dogal dogalam ya mënoon nangul yàlla dogal danga ko xam mu daan misaal dampi piis nga nar ko seddalee ay nit kenn ku ne nga nar koo jox la nga ko jox bàyyi nee na noonu la yàlla def keroog lam am moom te war ko jëlee ci Musa keroog la pare waaye li ma am war ko jëlee ci moom keroog la pare kii noonu waaye buñ dajee ci leen loolu lan mooy wax bëggante jàppante doylu wante wóolu wante buñ ko mënoon moo gën benn lenn la ci kenn gi la jóge ndax bi mu nekkul ñu nga ñun ñoo ko tontu ne ko fa yàqul nekk na nangu am na de waaye gis it am na ñëwee dina yàlla duñ ko gis kay xanaa dañoo fàtte rek bis booba yàlla nekkul nekk leen ñu ne yàlla waa fa yàqul nekk nañ mu laaj ko seen borom ñu nu ko yow mii yaay suñu borom moo tax la yomal xiyam kaa ñi ne danañ la laaj luy sa téere luy sa diine kuy sa yonoon ma ne du Allahu Rabbi de Allahu Rabbi tur la laajul ma tur kuy sa borom kii mooy sama borom kuy su yonoon kii nga yoon joon ji man waaye laay mbir ma nag
la ko yónni yow nga ne Muhammad yonent la d'accord waaye ndax doomu Abdoulaye ba ak Amina daa juddu rek ñu ne ko yonent la déedéet ñaata la ah dem na ba am 40 yàlla door a yebali lañ ko indee ñu indee ko ñee naan Jibril la ko jox loola bokkut ak Muhammad moo tax ko yónnee ci bitik am na loo ko jox la ko jox moo tax mu dem kon bu dikkee daan naan man diwa ma yónni waaye yow ni ne diwa ma yónni laaj ko ne ko lu mu la yónni moo ne ñaan bu dikkee ne yónnante la Cheikh Moussa ne nag demal mu daay ne la ni yónnante la ah bala ngaa weddi laaj ko li ñu ko yónni si boppam bu ca jotul mandul ña ca jot nañ ca te dëgg la de loolu la tax kon boo delloo ci dogal yi daañu topp di koy def ba tey ñu ne yàlla day ak ay malaaka ñoom bi yàlla buggee jëf nag léegi mu ne bi mu nekkoon habibi nekkal di sama soppe waaye dox ji léeg-léeg ma ne ndax soppe la ndax soppe kaay doomu gerte rek ah amut ay yeneen doomu gerte ah kay amul ngooñ porpora kala ah kay amul ay la ah kay mais kañ nga koy gis jiwaat rek yaa rek mu sax la ca biir door a génn kon yonul dëgg la du Muhammad du Adama du Siisa leeram ba ci Rasulullah ci ne yàlla amal lépp noonu laa jiitu Ibrahima waay ah yéen ñi nga xamante ne dem ngeen jàng téere amul benn mala fa wax ne da daan wax ne am na biddiw buy fenk fee seede naa ko na nga mi lu ko Rasul wax man la woon ah biddiw boobu moo indi sujaajatun sujaaja te annahu kawkabun durriya waa ca te ban butel lay leere kañ lay dugg ca butel ba kañ la dugg ca butel ba kañ la war a leeral la mooy leeral te di koy leerale ca butel ba butel booba leen xam te nañ ko teewoo ci mu door a jël mission ko dama ama ci ñeen lu koy at lañ ko indil islam mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika faqat moo de ñu ne kaay leen ci benn baat bi nga xam ne maa ngi yéen a ci bokk waaye bi ñu ko indi la kan mooy ki nga xam ne mooy tax mu am ba darante bi mu ne ku naa bii yaa ngi si ma soppe mu woot yaa ayyuha allaziina aamanuu yéen ñi gëm lan ni mu bëgg a def salo jële leen fan ala nabi booba ana Abdoulaye mu ne kon yàlla ak ay malaakam ñoom ñooñu jële nañ ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu woote nag jeetaay ba ña ba nekkoon te gëm mu ne yaa yàlla ñu naamanoo yéen ñi gëm lan lii ma daan def a jale kon salo julli leen xaaral na bi jiwnd bi nam ko defee la ko ñu di ko koy defee waaye gaa ñi tey dañ ne ko rek moo xam ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ah loolu lay ña fekk woon loolu la ñu déedéet daa leen def loo def la moomal àddina jalal ci haqiqatul muhammadiyya mun na ma amal li ne ma amal ci juróom benni fan dullu ndi mardi de ay xeet la yoo xam ne benn bu jinne bu gën a morom mooy amal juróom benn yooyu amalaan na juróom ñaar ñoo jiitu jëmu doomu aadama bi loolu loo tax mu ne yow doomu aadama yaa ma gën a ci li ma bind ba li ma bind daj ci jamono bi mu koy wax nag Adama def na jéem a pare waaye daa gindi Adama bañ a gindi Iblis
mu gindi woon Iblis la Adama xam mu xam ko moo na mu ne may gindi ku mu sopp waaye may réeral ku mu sopp loolu coobare yàlla la jaruma yeddi ñi ne xamoo yàlla dangaa bañ day jëru ko daa neex yàlla rek te lu neexee yàlla rek mën na ko jubal maa gënoon na doon koppi jubale ba mel ne lan waaw bi mu ko neexee rek moo doo jot mu sopp moo tax waxtu boobu jotaatee mu sopp ku mën a doon mën na laa sopp allahu akbar maa gënoon na doon maa gënoon na seen koppi wallahi asim waxam du ma de loolu nag bu ma jotaloon du may wut rajo déedéet fen boo xam ne da koy lambo bu dee ci côté rajo ëllëg da lay daan waa dëgg rek yoo xam ne ba fa bu ta di woon doo ko wax fen nit di kenn la du tëdd kon nag ñu seet ne amal na léegi ci juróom-benn amal na ci juróom-ñaar léegi nag mu jël def jëmu doomu aadama xam nga moo ko limee bu ma neexee ci seen arab yi damay bañ ci ay xaaxoot ak ay laaxoot ak ay jiwaroot ak ay molakot door a indi ay naas damay bañ di dugg ci seen arab yooyu nga fekkee bàyyi amal ba ñëlbe daf la ko yoon billahi wallahi taala ba ne tur wu ne njariñ baa nga ca jëmi Ablaye taxama Ablaye Diouf mu tey Ablaye lan la ma jëm daar tur la laqat ca xaw ma jëm borom daaru ne xam ne laa ko ci tur xamle naa ko ci jëm xamle naa ko ci melo xamle naa ko ci maqaam nga di ci soog rek wax ma waxu njëkk naan yàlla rek mooy ki fe ne amul dara lu fi man ne la kattan nga ko yaatalal yàlla fi ne te moon li fi ne yàlla fi ne am kattan yàlla fi ne di yëngal lu yëngu te am na lu tax muy yëngal bu newu doon feneen newu def dara du yëngal dara kon yàlla rek a fi ne moon lii ak lii la waaye du yàlla rek a fi ne rek ne cër kon yàlla li mu amoon foo koy kon li ma jarul ko xam-xam lañu borom daaru woon léegi nag li am na ñeen na mu nañ julli ne amal na moo na wàll sax dama bëggoon na lim amal du benn par benn jot amal na daal àddina gi mat na defar na ruuxu doomu aadama dugal na ko ci ruubaa ngi biir jëm léegi nag mu waxtaan ak ruuxu gi muy sant ruuxu gi naan damaa nga xam ma door ma jàng mu indi taarifoon yi xam la xam nga li waroon lool pare ragal yàlla waaw pare xam nga door ma jàng boo ma xamul na ma jàng yow nga jóg jaamu ñi te xamagu la nga ne yow respecté nga yàlla yow respecté nga waxu yàlla ci man respect ba des na de waaw bu respect ba ma doon bu la nee xam ma doon maa jàmm bala nga koy jàmm da nga koy wuti xam waaye am na ñoo la gën a sànq ne la xam yàlla ba nga bëggee da ngaa dem ci téere gi jàng téere gi la dee mën na tegtal gàddu na man téere mën na maa teg man téere mën na maa tegtal man yàlla may tegtal man yàlla may tegtal ba mu màgg ne ba fi ma toll nii téere tegtalu na xanaa man laaj la macha allah la tax ñu def ñu ni léegi yàlla santaane jàmm ci jàmm yàlla farata la ponk bi ci gën a mag moom ñu ne mooy fii mu ne ku màbbu julli màbb nga diin ku taxawal julli taxawal nga diin Oussa di yaatoo moom la bëggoon a taxawal nu may defee taxawal da nga taxaw daam nu may jël ba taxawal kon julli jéem la nu ma koy taxawale te bu ma ko mabee mab diin te waruma julli moom te laa boobu ngeen indi ci laabu xabas ak laabu xadas ak laabu xal bu jubul na ngeen di ko jubal man séeréer laa jànguma baan ni si ma di morok dara bii laay walaay mbaar mu ñuy jàngee arab tax mu suma ci moo tax bu dama ceebu gën a dugg ci seen arab yooyu laab bi mu ne la jëmi ji la ñu war a laabal waaw ndongoro bi na mën na ko
laab bi uru gi lañ war a laabal ndax ndoxu robinet jot na déedéet laab bi xol bi la ñuy laabal ndax ndoxu robinet jot na ko ñëw li yëpp dafa ko ci dara dugg ci jàkka gën ne julli na di yeddu koo xam ne nag xamoo ca lam toog di yeddu Baay Faal bi naan Baay Faal bi di julli du xool te moom lam nekk amagu lañ ko sant defagu ko parce que biir na mel ni maa ngi jàpp saa yi ca la jàpp te am na ndox bu mu ca def te pot bam ci beewoon ndax man da ko jàppoon baatu wolof la du arab ah yéen bu ngeen wax jàpp lu ngeen ko ci arab ngeen ko wax alwudu mooy njàpp. léegi nag waxu leen ñu alwudu waxu leen ñu alwudu jàppal door a julli ngeen ñëw baatu wolof lan nga may jàppaloo te kii nii jël na potum ndox jàpp potum ndox sotti ca ndox jël ko sotti ko ca setala jàpp setala maa ngi koy xool te di ko gis mu dem raxas ay cëram ñëw ne jàpp naa ba ne gisaguma li nga jàpp woon ma li nga jàpp fekk woon na ma jëmi ja jàppoo da ngaa gis ay cër rek kooku daa foog ne mu ngi ci yoon bi waaye yëgut demut départ sax liñ ko sant jéem ca dara bàyyi ne na boo bëggee fi mu ne nii jàpp dangay ànd ak seexul murabbi bu mat seexul murabbi mooy ki nga xam ne daa jël baatu allahu ka defal la ko gomfaas nga di koy effacer tous les noms wala sëñ Tuubaa wax ngeen wax sëñ Tuubaa ne ko tudd yàlla ba fi mu ne nii nga xam ba yëgi ca indi ko fa inta ko dama ñëwut arab bi bañ a fen la ilaha illallah wal muntahi muqtasirun bi allah Allah bi nga xamante ne wax na ne wax la ilaha illallah yow li ngay wax xamoo ko te Cheikh Omar bi moo la ko waaye dana la ilaha illallah nga dugg la ilaha illa huwa la ilaha illa anta la ilaha illa ana la kon mën na la wax la ilaha illa nga jóg dem ne man sanga bi ma wax la ilaha nga ne kon la ilaha illallah mooy lii c'est déedéet dangay dem dee dàq di saxal dee dàq di saxal dee dàq di saxal dee dàq di saxal lan ngay dàq tur yi boo dàqee tur yi ba tur yi jeex mu def benn tur dog ñu ne la bomfaasa nga jëlal mooy effacer tur yi bàyyi allah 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 wasi bu demee fan la ñuy jeexale foofu allah allah la ñuy jeexale kon bu la waxee ne allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima xuliqa wal xaati lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqi qadri wa azim bu jubanteel ko tijaani jum na de waaw bu jubanteel ko tijaani ah tijaan bi wax li rek ne man ni nii maa ngi salatul fatiha ma ne ko yoroo salatul fatiha dana nga woy salaatul fatiha moo la ki ko njëkk a wax dafa ne allahu yow yàlla ñëw ca jàkka joxoon jàkk ñëw ca jàkka ja joxoon jàkk da ko ne allahu yow yàlla lu ko amul ko sall yàlla na ma dolli yërman dekki wala ala sayyidina Muhammad ci sunu sang ji di Muhammadin Muhammad ñu ne ko lu tax mu ne il fati li ma xuliqa du mooy ki ma tijji li no mooy kaati mooy ki ma modeli lan ku fi jiitu Allah kono ne awal man la axirin man la saa'irin man la waaye baatinin man la kon ci njëkk ñu tijjil ko moo jëmu yàlla lañ ko tijji waaye yow nag boo koy wax te tijji la buñ la dara te nga ne mu kalafa te mu kalafa war na wax lu xam yàlla ne aay na la ko bul wax loo xamul benn la tegu wala loo mën waaye yow boo koy woy di koy wax dekk ci te fi mu ne nii yow leer di ca biir xamoo ko wala mu kalasa rek kaa fete nga mu kalas billahi wallahi taala mu kalasa rek def turu mu kalaf na rofe na mu kalaf na baat boobu nag dafa diis waaye boobu nga doon mu kalaf dégg dangay bàyyi ay xel gis nga man dama naan sangara xam nga sangara dañu ne mooy dem ñaate waaye dama bàyyi sangara ñu indiwaat ma leen lu gën a gara man ne la ñu ne ma fenn moo gën a aaraam naan sangara man waa ngeen sabab kon man fan laa jëm léegi nag fenn laa bëgg a waay laa bëgg a bàyyi la may fenn la moom bëggatuma ko wallaay andi
moo tax léeg-léeg ma laaj la masala wala ma jaay wax nga may ma ñëfal rek lu tax waaw yow nga ne mu galam boo xëyee ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad bii faj na aju sangam faj na aju sangam waaw loolu la ñu jox na ko yow abu ki wax loolu la abu taal bi ñun ñu ngay tooñ sëriñ ñi rek waaye taal bi nañ yeewu xam li tax ñu bàyyi seen ndey seen bàyyi dem ci sëriñ bu la jàngaloon baax ñi si ñu yaa ngi sabab du boo yóbbu la ci daara nga jàngee ci daara wax dëgg yàlla moo mën a jàngale comme ni nga meloon ak sa sikkim bu gudd bi nga xam ne boo ëllëgee dañ ko daan soppi sikkim mu béy mu béy ka sikkitu suñ foofu rek peer boo fekk nga jàng bu bëri yow xam ni ñooy jullee nga wax xam ni ñooy woone nga wax bu gaañ maka nga ne xam naa ni nga koy def nga wax yaa ko wax man di rafet lu mu dégg xamoon ni ñooy julli da ngay taxawal kabaru armal ci àdduna la ne kon dugal foo mën di dugg da nga dugg ci àdduna yi ngay dugg boo dugg ci àdduna yi jullee wuloo da ngaa sigi rek dafa fekkee teg naa ci sigi te sëttuma teg ci foo way nun laa jëm de lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna waaye fekkee maa ngi koy taxawal ci kabaru armal laa njëkk a taxawal ba tax boo demee bu ci julli gi ca tabaski yàlla ne la aw ma soxla ci seen yàpp ju bari bi ak seen jël bu bari bi li ma soxla ci yéen mooy kuma ragal lan ay yàlla dañ koy ragal comme jaan bu dikk ci mbooloo mi rek képp ku ne mbaa bu dikk rek gaañee daw noonu la ñuy ragal yàlla déedéet yàlla dañ koy ragal sa xol bi ba sa xol gi sa fekk dara lu ci lu xeetoo bokkaat mu door a dikk ne te rax du kàmb googa bu ci yàlla nekkee mu féete dara du kenn waaye du ragal naa yàlla comme jaan nii non xol bi ngay ragal kon da ngeen ne laa ilaha illallah mooy si faawul kullo mooy laa doon waaye jabal koy wax ci dundal ko waaye laa ilaha illallah dara ne fi loolu yàlla gëstu ne ana ñax na fi mu waxee laa ilaha illallah mbaa laa ilaha illa allah kii neegul beneen ba ma dégg ne ana ñax yaa rey ñax na léegi yow dañ laa rey léegi nga dee léegi rey li fi ne léegi bu nga déclaré li fi ne léegi te yow ki la rey déclaragul la sax bilaay walaay daal comme far bi ñu la jox sax nga di koy tàmbali sànni dèjà mu yow kañ nga jëm kañ ngay dem ca kanam kañ léegi nag bu fekkente ne jël nga julli gi taxawal bi te fit set bi te fit lañ ko sant def xool weeru koor benn ban lañ ceewut benn ban rek moom lañ ceewut am na pour duggoon génneel waaye benn fan bi ku ko xamul nag ñu ajaat waajat ba beneen be ok xaj ma xana ngeen ne yàlla moo ne bu yéen ñi tukki coono te war a wax si la bu ngeen demee ba Makka bu leen jàmm nekk ba jàmmu leen man maay borom nekk ba yow ngay waaj di dem Makka mu jaral la xaalis bu bëri ndeysaan yàlla rek la ko jaral waaye ñàkk a xam dalaa daam nga sumi say galaaj nga bàyyi ko fii te am la yaakaaroon ci ñoom ñu kon ma sama bi boo xëyoon laal bu bi am na ndox boo xam ne bu ko fàtte bu la rombee daf lay tàmpam boo jaddu de duk boo ko ne lan la mu ne su ma nee balaa fàtte foog na ne bu ko yóbbaale bu demee tee loolu nit kon ci man ne ci ki daan dem Makka ñu ne ko lii du dem Makka bàyyi ko fi ma ne bu ñu te dem Makka ba jëriñ na ko bu mu ko laalati parce que suma bàyyi ne ma bàyyam ba da ko ne waaj a tegi ñu ne ko mu ne du takku waaye ne ko du takku nag mu nombo waaye ku takku hut ñu tekki saan biir ngay takku de jëm ci yàlla ca takku woon ñu deltu loola gannaaw ngay takku de takku la bii baat na fii takk galaaj lañ lay aay bul takk galaaj bul gas reen déedéet bul dem ci sala la Muhammad wala la Muhammad déedéet waaye takkul galaaj bi gën a ma mooy dangay takku dem ci yàlla takku hut du dem ci yàlla mooy ku ragal moo tax ku ragal du jam kuy lañ daan wax ndeysaan ku ragal du jam kuy
billahi wallahi taala yàlla indil na leen loo lii moo taxoon borom daaru xool ko taara mu nga mu ne lii ma leen yor waaye bu ko waxee ñeen ni mbaa duñ ci gis seen ko waaye yéen waa mu daay nii mu leen yor ku yor li ngeen yor ñi ngeen yor a ngeen la ko nga yor fuuf ñun lan la ñoo xamee metti ci feneen sëriñ lan borom jamono bu toll nii wax ne lii ma leen yor ku yor li ngeen yor a ngeen la ko nga yor xam nga li tax riwaaya dafa bokkut ak diraaya bokkut ak inaaya gaañ na ñoo ko doon ci riwaaya yàlla bi am na Cheikhul Murabbi xam ne ko ci sax ci riwaaya yàlla bi dañ laay wax li téere gi wax ba pare dindi la woon jëmm ja dañ laay wax li téere gi wax ba pare laa la wax te duñ la woon jëmm ja xam nga ñu woon ci julli léegi lan moo tax ngeen wax bu fekkee yaa ngay tari yenn ni wala bismillah te wonu la tur yi nga xam ne moom la moo turoo benn tur la te bu ko bër ak laa ilaha illa ndax man tuubel la doon séeréer daa am foo xam ne fa nga ma war a jaarale su ma tuub doo tuub naa daa am foo ma war a jaarale ay baat yu ma waxal won ma leen ma gis ne am de léegi nag tebal lan moo tax ngeen wax ne isa jaa nasrullah isa jaa dem dikk na nasrullah ndebal gi fen dikke wal fat wal fat wal lan lañ la ubbi wal fat dañ la ubbi luñ la ubbi ah boo jàllee fi mu ne nga ne kon wal fatu waraay lam laa ubbi la ngay ñëw waraay da lañ naas te nga nit ma ne la ana nga mën a moon yow jàng nga saa bi waa saa bi jëriñu la dara jàng nga ko de waa jëriñu la dara billahi wallahi taala jëriñu la dara ndax wal fatu waraay naas nga gis nit ñi kon nit nga war nga gis sa bopp xam yaay kat doora mën na xam ni yàlla ànd ak yow ak ni lay yàlla jege bi tax mu ne am na lu axaru ilayka min abdul wari yow yaay buntu la ñu tëj ku jàng kon isa ja ak googu te moom gisul dara ci bopp ndax kooku di koy liir nii di dem mën na ko jël qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad nga yem sa néeg ma ne la oustaz dama dégg nga jàng qul wala te man li ma jëndee nga wax dama jàng yow da nga ne qul waxoo xaar da nga ne qul kan nga daan waxtaan ak néeg bi ba naan ko yow mi yow waxal kan nga daan wax mu ne waxal kan comme joxuñ ñoo ko woon man lañ koy joxoon te mu wax Muhammad ne waxal sañ nit ñi ne kon waay bala ngay waxaati ne waxal am na lu war a tax Seexul Murabbi moo koy mottali mooy bi ngay dem jox ko sa bopp bàyyi ko sa bopp mu wax la wala laa ilaha illallah nga ne laa ilaha illallah ba ci gi laa ilaha illa huwa mooy qul huwa dunga ci huwa ga de laa ilaha illallah laa ilaha illa huwa dunga ci huwa ga de qul huwa allah gomfaat bi dikk na du leen ngeen ko waxe jub na bu ma yere man di fen baaxut lii du dara cheke bu wax bi du dara yàlla dëgg rek la bëgg jub qul waxal huwa moom allah yàlla du loolu lu mu ci teg asamaan ma ne la nag gis nga yàlla nga ne ma gisuma yàlla di wéet gis yàlla te wax lii yaakaar ne xul wala ñetti kaaw yi da nga ko ci am njël foo koy am yow li nga wax nga xamul moo tax wax loo xamul baaxul jamono la li ëpp doole ci ñoom ci wax lu ñu xamul lañ ne billahi wallahi daala te wax lu ñu xamul lañ ne oustaz alhamdulilah li ngeen wax rek tax na nga doy na waaye dafa am loo xam ne bàyyi def ñu ko mos a wax sonn na ne nit yàlla waru ko ku dul dee lu koy sonal moo tax man de maay ki jóge ci yàlla di war a dellu ci yàlla ana ñu bëgg a ànd ak man ñu dellu ci yàlla ku bëgg a ànd ak man ñu dellu waaw ki taxawal oto ne ku bëgg a dem Kaolack kaay dugg
ah yow nga dem ba ci dégg bi fi ne ne fu ñu jëm mën na la kaw nga ne ma am ma solo ji dugab kaw dem kaw kon noo ca oto ci teet mbaa borom oto bi yëpp wàccee la yëpp la ci beneen oto sëriñ ba mu naan nag te sëriñ ma mënul laa jël alaa la mel si wicc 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 mu jëbal la yàlla billaahi sëriñ boobu bu fekkee sëñ Tuubaa lay róol sëñ Tuubaa billaahi róol sëñ maamul xaay bu lu koy maamul xaaya maamul kawsara lu koy moo ne daan ñoo xam ne dama leen a soog ci maamul xaay bi ñu ne mel ñu jiwoo xoro sëñ Tuubaa wul loolu am na ñoo xam ne dama leen a yóbbu ci maamul xaaya ñu naan mandi te dootuñu maye na woloon ak ban géej maamul kawsara ngeen wax ci saar ba te kawsara wax inaa axtaynaaka al-kawsar inaa ñun yàlla axtaynaaka def nañu al-kawsara kawsar fasali bindil wan xaar te nga loj na saani ak daal yàlla nangu na sa digg d'accord kon kaas boobu mooy maa ul kawsar kawsar nag nee nañ mooy yiw woo xam ne amut mu tàmbalee ba léegi nag ku ko wax rek te ki nga àndal joxul la kaas moo naan Cheikh Moussa mi joxe kaas googu nag ne suma kaas bii ku ko naan wallaay boo ci liggéey àjjana nga jëm directement gaa ñi daw Moussa fa am ay gan ngom yàlla ko yàlla gërëm la ne ataaya leen ngom de leen ay ataal de leen ay jox naan ba ngom ñëw ci Cheikh Moussa salam ne ñu sa gañe de jox naa leen looy naan wala deuxième yim naan mu ne wa baleen xam naa la leen jàpp suma kaas bi ñooy dëgg a tax ndax muñ kaas ba kaas bi la te kaas bi yow wax nga loo tax borom daan ne suma kaas bi xam nga li mu wax man xam nga li mu wax man naanal ba man te ñëw wallaay jël suma kaas bi naan suma kaas bi boo dee ajala billaahi wallahi taala waxuma ne keneen de dama ne Cheikh Moussa ma ne la jëlee na suma diggante ak yàlla gars yi fan la man maa ko gàtt lu mu ci mën a doon kon des na ci wax. Sëñ Tuubaa wax na si bind bi. ak Tuubaa naan ma ndox ma. min may kawsara ba tukki si ndoxu kawsara. xatar xatalam naa ko ñun jami xaq yaa képp jàmm la. wa asqinaa maahaa min maa'i kawsarin ni ixtarta min jannati léegi nag Sëñ Tuubaa naan na ca ndoxum kawsara def na ko ci ay kaas talal ko ay gaay naan nañ ca ci Ibra Fall ca la Ablaye Yaxin Diop naan ca sëñ Ibrahima demal ci téere gi mu jële 6666 seex yoo xam ne Sëñ Tuubaa leen seexal demal lu mu leen seexale kaas ga rek la daan nandal kaas googu la mooy kawsara am de ban góor yàlla ko nandaliw amul Sëñ Tuubaa nandalel te doonoon jawre ni yonoon bi salaas la li ma bu lay bal fii ne yi boo daay la loolu mooy kaay la woo ci suma bay la loolu waaw kay waaye waxul ne kaay leen woo ci suma bay waxul ne kaay leen ci woote suma bay kaay leen ci woote yàlla ay ndax woote yàlla gi moom la tarixa yëpp amee mbokk yi ñun daal amuñ parti waaye léeg-léegi nag nga dégg ko xam ne day wax ne yàlla yàlla dañuy saboote rek sëriñ ñi di dem déedéet ñun saboote wuñ benn sëriñ ñun la yàlla waxoon rek fàttali leen ma samay jaam ñu mën ma fàttaliku fàttali daa jëriñ borom xel waaye du jëriñ ku añaan na jëriñ ku añaan du nekk ci jamono kam jamono kon nag kàddu yor nga li seen naa leen daal woote fii ci suma du gan wallaahi moo sos moo leen tere bàyyi tudd leen ko fii tey léegi fan la woote fii kër bàyyi baam nekku fa ay magam nekku la bàyyi woote ku ko fa woote waaw léegi nag képp koo xam ne tiijaan kër bàyyi woote xam yàlla nga bëgg a xam yàlla demal laaj bàyyi
képp koo xam ne yaa ngi gisee Sëñ Tuubaa def nga xam yàlla te Sëñ Tuubaa woote na xam yàlla demal laaj Sëñ Tuubaa waaye kër gee ma neex mbaa sëñ dama ne rek mbaa ca na ma neex rek bekay sëñ bi ma neex mbaa ca na ma neex rek bekay yow nga ba damay bañ a ne topp koo xam ne jàngalu laal ko yow li nga julee jàngalu la njàpp ma jàngalu la weeru góor bu dikkee du la ko defal paj ma bu dikkee du la ko defal lim la war a defal mënalu la ko nga ne rus na ko jox gannaaw te sëñ bi naan dina ma salaaw taal bi naan ndigal rek na jëfee ndigal te bàyyi tere ndigalam kan wax nañ dëgg mais ndigalam kan maam Cheikh Ibrahima Fall de ba nga xam ne bi moo jëfeewaat ndigalam Sëñ Tuubaa daw te ndigalam yàlla dawal Ibrahima jëf waaye bi mooy jëfeewaat ndigalam Sëñ Tuubaa daa am lu leer da ko ne man tànk yàlla yi laa topp ba ci sa tànk yi mbàkk li ma nga xamal ma yàlla laaj xanaa yow nag ñu woon ne xam-xam bu doonee magasin laajaa jaabi ja laajee ndax ngeen xam du loolu kon taalibe war na dem ci sëriñ jox ko ci sëriñ jox ko sa bopp nan ko bàyyi te laajaboo ko la nga xam si ne moo war sa digganteeg moom ndax ne na la ko mënal am du la ko mënal am na ñoo xam ne bu takkee sa soxla sa doom walaay ba lañ la ko jëbal ñu xam ne mënoon nga ko dara ñu doon la ko jëbal waaye takkal la tey jox la ko tey ñu koy bañ yëpp dara daxul ku wóoba rek la kumpa rek ñu ci ne kon taal wi wuru ñoo am kumpa njàlle kenn la yonent bi amul ñaare alquran bi amul ñaare ku yàlla yónni ku ne lam lay yónni àddina Sénégal a ci bokk yëpp fii la yàlla atema nar a yemale suñuy kàddu ndax am na ñoo xam ne déggoon naa ñu yëngal di yëgale te seen na alin yaa woote woo say mbokk yëpp kon ku ñëw am na ci cër waaye ku ñëw yàlla ko indi ku ñëw am nga ci cër waaye nag am nga ci yoon ndax ku jéego boo xam ne sori na mbaa jege na nga yegg ci ba maakaan bi awit indi woo leen yàlla leen indi ndax guddi gi yàlla rek kon ku ñëw yàlla mën na kaafara sa lépp waaye say mbokk ngoo waxtaan leen réeroo amul ñàkk a waxtaan ay am jamono yi ju ñuy waxtaanante rek kenn ku ne dana feeñal la ca moom te ku ne oma nga njëriñ la te man dégg naa ci saa baay mu ne moom gisul nit ku bon mukk ci àddina yàlla wàccewugul nit ku bon ñeen bu bonoon yàlla di ko jiital ci naan li ma bind yëpp yaa ma ci kenaan ba xam nga li wax Iblis daal dikk ba noonu doomu aadama Iblis jël ko ci man noonu la ma defoon daa jël ba leer xam nga mbaaxu doomu aadama dañ ko ñëwaale waaye buñ la delloo dangay seet liir bu ndaw bi juddu ma xëy ne nuyu jiram dina ma fay maye ko di am seer ne dama ko yóbbul pour ñu di ko koy defal lantal dana ma gën a maa ñibbi duma guge te duma mer ndax liir boobu am na bakkaar kon man it aw woon bakkaar sama morom indiwut bakkaar sama morom it indiwut fi bakkaar kenn indaale wu fi bakkaar mais bakkaar bi kañ lañu dab fii lañu daabee bi nopp yi fàtte ngeen ne am na ñoo xam ne dañoo tax ñuy gumbo ñuy lu ñuy lafañ ñeneen ñooñu duñ dellu duñu am ku leen dimbali kat buñ daje woon ak docteur kat mën naa leen a faj waaye nag ku wuti docteur bu la faj wax dëgg yàlla du la faj te cataracte rek la comme jot fii Sénégal wax dëgg yàlla ginnaaw fi ne nii ñu ciy fere xaalis bu bari te cataracte benn bët bi da cee teg de rek waa mi gumbo na te ñu ne ku gumbo fi yomal xiyam di ngay gumbo waaw ku dem yomal xiyam gumbo buñ lay laaj yàlla looy wane ne yàlla sama borom a ngi nii ñaan loolu la sama ñaan daqeet garab yi ci mbudaay te bu ma ko waxee waxu dox boo xam ne billahi wallahi taala libéré na addina gi yëpp maanaam li mayam bi rëy tabaye mooy juddu buur yàlla seen laal ya di meex nga naan jaamu safara ya di fay la mayam ba rëy jon ma ne bi di koy lim yéen xam ngeen bu yéen borom teer karam yam ngeen ne benn dund ndax yëpp li mu doon sax amul benn saaba moom yónni woon ca karam
Ousmane la yónnee. kan moo ko indi caabi jëy kii yónnewul fii moo demal boppam ci maram dama maram ku ko jege mu def lanteeg la billaay walaay te yónnewul kenn moom yónnewul kenn moo demal boppam maram ngeen ni ñu jàkkantoo def faas la maram ngeen ni gàddaay dem mu def kon kenn yowut xel kanam yaay dund am na ñaar yoo xam ne daa julli dafa wut takku saat ñoo daga bi rek mu ñëw ba doloog ci njabootam julli fa waxtu ba takkusaan ba ñu ne nii maanaam ñëwoon na maanaam fa la koy dooree di koy dóor ba mu yëngu mu daal wala jaar faat soon na jaay la am na keneen koo xamante ne gan la ca dëkk ba dem ci benn xay woo xam ne ci njabootu maanaam la bokk mu dem ne ndax loolu soxla woon ca xas mu ne ko faaxal la mu ne ko man la ganu ndax bàyyi tur yooyu sax bàyyi na man la ganu diw mu ne ko am nga sax de bu doon diw dootoo ko ñaar te bi mooy siwaat mu si mu nettu bayam sani bilaay wala am na si dem boo xam ne boo ko boccoon sànni woo foofa doom ya ngay mot di ko fay bay ndax nga mot ko ba pare yóbbu ko saxee boo yëg rek kër ga la ñett laa leen wax doy na ci njaboot mi te fi mu ne nii li mu bind ci njaboot mi damaa xamoo doon ne bii waxtu dana ma fi fekk damaa yóbbu mbay saar bi ca maram man ne ko gis nga maram mu ngi nii te maram xam ne la mu ngi ci suma tool na dañu waay daw si ne ma dabar seen si la yaa nga taxal si démb ba ma ne ban si démb mu ne ma si démb ma ne ko tey ñu doon ay mat loolu mën naa la ci limal ñi ay garab yoo xam ne ñu la nit fekke laaj ca def nii fekke moo la dégg naa de fekke bàyyi nga li mayam bi rëy indi na benn saaba boo xam ne da ko indi mu daal samp si ko mu daal ba bàyyi ñëwee maa nga fa kër bàyyi njàppali lu maam jamay lu fa la dal ba ñu muñ ko may pax bere boo xam ne indi na mu xanamam samp ko fa pour mu ne daay xaar baax njor ma soni ci ay mbiram dama benn jow na doo xam ne dafa wàcc liggéey ci neegu Mbégaan Ndourène la bokk tur yi bàyyi daa bari loo xam ne bàyyi def ma ko waaye ci neegu Mbégaan Ndourène la soxla sa bopp ba mu wàccee liggéey ñu yóbbu ko mu ne war duñ jël nañ ko yóbbu ca Dubaay ñu ne jegewul ma rek wallahi bi ñooy waxaat nii de keram dafa la am lu fa xew talaatuñ ñëw nii ba yaram tëte lañ ko fii loolu ci dëkk bu ne kenn nit yàlla yebal ko mu ñëw dindi leen loolu ku gëmoon ne yonantu lay te def na jëfu yonantu boobu jëfu yonantu mooy seedi yonantu def na jëfu yonantu jëfu yonantu mooy seedi yonantu fii ñuy def tant bi fii golo fa daan nekk ak ganaar yoo xam ne da doon ànd ak ay cuuj am na benn góor boo xamante ne moom it ñu làq golo bi da ko trans mu ne ko ba ma ko dafa te moom la su ma ko doon jege naa loolu sax ñuy dem tuuti rek mu gën a ndaw rek mu ne ko nuus ci genn da koy duma woy wax dëgg ma rek woy baal ma mu ne ko yaay kat mu ne ko may diw mu ne ko nel mot te mënoon naa la wax turam bi lay wax la néegu ndeem mu da bi lay laal mënoon naa la wax ni diw néegu ndeem ñii mbalmaat mii mbaam xuuxa fa daan gatandu ay nit nga raa la fa newoon di gatandu ay nit dafa yoroon jëmu bay odeur ga wala boo jubloo rek bon xëy na dama am dalil gu ma leer ndax daa am fu ma fekk ma ne jàll ma ne bu ma mënee génne jàll ma ne yóbbu ma fii te woon na ma ne fi mu ma génnee wallaay azim fi mu ma jëmee moo ko gën fukki yoon ak juróom-ñaar leer na yàlla man mënu ma woon a am benn pecc ci sax ajat mënu ma ko woon safar laa daan def bu ma géttoo ba gis ma jëf yëpp amul ci benn jëf joxum ne xam naa ne lii baax mu génnee ma ci sa maas yëpp nga mu daaj moo tax moo yore ñu toll ne lu ma leen naa fi ne ne ku gàttal rek ba ñaan ñëwaat sa maas am nañu fa def xam naa nga def donc kii ab yoonam waaye ndax ba tey ndax gëm nañ ne yonantu ku ko gëm ndax ba tey gëm nañ ne ab yoon parce que
yoon salaa salaam dafa am lu leeraloon na ko gëm waaye daa am lu leeraloon na ko wéti te mbir mi du ñaar benn la kon alhamdulilah yàlla yore na am yonent ci man ñëwal na ma ci àddina ngir man moom ci safara musal na ma ci safara lu waaye ji dafa def ne la ma bëgg mooy kaa ñu ànd rek nga mu loolu laa ànd gi dama bëggoon ñu xam sang ñaan waaye xamaguñ lan ak kan muy sang ñaan waaye dégg leen ci band bi wax fii tey su ko jàppee ni mu ne moom da wax ne yàlla romb naa wax ko fii tey ak kon ko kan lan te yonent yëpp ay nit la yonent yëpp ay nit waaye moom mu ne romb naa wax na dëgg gis nga la jamono loolu la ëpp nit loolu laa doon nit ak sa asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu baal leen wax yéen nañu woo rek bu ñu di bi seen woote waree sàpp saytaan la dëkk dugg ñu ko waxante moom ñoom sëñ si wax ba loolu am loolu loo xam ne dafa daan xew buggatuma ma ko mënu moo nag ne ñëpp danañ buggante waaye moo ko mënoon ñëpp bëgg fee buggante wuñ joxante loxo kenn ku ne yéene sa bopp sa morom li nga yéene sa bopp walaay li ngay génne dañ ci yàq lool waaye ni mu daan gaaw a rafetee du ko gaaw a rafetee te man dama jàpp ne aarifina billah wu ñu raas xolam moom ni cuuc man gisatuma ku war a añaan amatu sax ñaan kay ñaan sax la war a tuuta rawatina mu gis ku mu añaan asan mi bu ko àddina toppee di ko njam-jampe itam mbooloo mi nu bari man noonu nangul yàlla mi dogal li waaw fekkee dama ne asan maa ko jiitu ci pay bi asan war na am lii man maa añaan ban laa añaan du asan yàllaa jëf loolu jëfu yàlla laa bañ bu ma weetee ne nangul naa yàlla dogal nanguma te waaja pire day nangul yàlla dogal mbaa mata ko billaay walaay taala day nangul yàlla dogal mbaa mata ko du waaja kon li gën mooy nañ leen nangulante gi nag mooy kenn ku ne foofu sa wàll laay doon loolu seetal li nga wax fii tey te xëy na yaa ngi toll ci solo doom li nga jàng fii tey ne boo ma joxoon kaaj gi dana ko dara la joxoon kenn la bàyyi ko gasa ak keneen te ku ne daam loo jël di juróom woote ku ne ñala wuy kenn ku ne danga ko amel dara duñ dem nag ca keneen ku leen amalut moo la boo demee ma ànd ak waaja dama doon koo xam ne yàlla yow la boole jël cër ba nga xam ne yaa ko moom mu jox ko na ko dencal ko bu ñëwee laaj la ko jox ko kooka ñëw nga jox ko mu joxaat la gannaaw fu mu mën a demat yi tamit naafeq lay doon dootu doon julit naafeq lay doon lan la wuti xanaa di yàlla duñ ko xamal xanaa di yàlla ki nga xam ne moo ko génne xanaa du sew saa ko jox la ko jox léegi nga xebloo ko sa nga ba pare naan ko diwa xam lii diwa xam lii waaw ñun de bañ ñu ko daan wax borom daal de lam ñu doon wax waaw bu ñu waxee ne xamoo dara ndax jàng alxuraan mooy borom daal ne waaw wax leen ñu la wax loolu ngeen ne leen xanaa yàlla di dara bu fekkee yàlla dara la kay xam nga dara te ñu tam yàlla kay bu la ne xamoo dara kay bul mel am ni waaw salaamaaleykum wa rahmatulah taala baal leen ma baal leen ma laa ilaaha illallah laa ilaaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom bu daay séeréer woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram